Ngab Djilass waaw Diassy en vert moo ñëwoon ginnaaw yor teint clair bi Ngab Djilass moom lañ jàkkaar lool ndeysaan ku daan da ngay fekk ji ki nga xam ne mooy Ndiak Sène bu Somone première demi-finale poids léger fii ci Ndiaffate Escale arbitre sifflé na wala deuxième demi-finale aca deuxième demi-finale poids léger Diassy Peulh Ngab Djilass waaw Moussa Diop Coriace ndeysaan moo doon yëngal Diassy Peulh Ngab Djilass ñoo ngi sa combat ba Diassy Peulh Ngab Djilass ba tey ñaari mbër yaa ngi ci combat boobu demi-finale la Diassy Peulh ak Ngab Djilass waaw Diassy Peulh daan na ko Diassy Peulh daan na Ngab Djilass